jigéenu jullit yàlla da koo fonk ba wàccal ko benn soraat ñu tuddee ko an-nisaa. kon yow mii sama mbokku jigéen doo ko ndaw de xamal sa bopp. laataa islam di ñëw askanu naari bu ñu amaan doom bu jigéen dañ daan gas bu mu xóot ñu daal di koy suul. ñoom am doom bu jigéen nakar la woon ci ñoom waaye suñu boroom wàcce alxuraan wàcce ay aayaam nee leen ñu bàyyi jigéen. gis nga jigéen mu xamal leen ni que ni boo ko toppatoowee mooy sa caabi àjjana. boo ci amee benn doom bu jigéen sax nga toppatoo ko ba mu màgg mooy nekk sa caabi àjjana. sa yaay ay tànkam ci mooy sa caabi àjjana. xam nga ni loolu xéewal la kon xam nga ni kooku gore na la kon da nga gore bu la yàlla gorelee da ngay gore. gis nga muuraay du loo sentir du looy xaar ba màgget door ko def. bul nax sa bopp yàlla soxlawul sa doole ba nga demee ba màgget dox sa ndaw ba mu jeex bëgg a toog naa da ngay mbuuru. yàlla sa digg doole ba nga nekkee ndaw la soxla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim nit yi nga xamante ne yàlla da leen di keral ëllëg taxawaay yowmal xiyaam da cee boole ndaw boo xamante ne daa dëddu àdduna topp diineem ca ba muy ndaw. muslim nag benn kàddu arab la buy firi ki dégg ndigal. ñun ay jullit xam nga la ñuy ràññee dégg ndigal sami'na wa ta'na dañuy dégg dañuy jëfe. keroog ba aaya hijab wàccee jigéenu ansaar yi dañoo xotti seeni mbubb daal di mbuur seeni bopp. yaa salaam yooyu jigéen. yow jigéenu jullit bul ma déglul féministe yi bul ma déglul nasaraan yi bul ma déglul ñi nga xamante ne xeex diini islam moo leen tax a jóg ndax dañoo bëgg ku leen wéttali jahannam. bul bokk ci ñooñu mukk. gis nga màndarga jigéenu jullit mooy cëram yëpp da koy nëpp. amal aaya amal kersa di wane say cër. xanaa bëggoo dem àjjana xanaa bëggoo dàq urul ay ni yi kon mbuural sa cër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si benn xadis nee nañu xurul ay ni su wàccoon ci kaw suuf fii nii ci àdduna fii nii ci duniya xetam rek mën na xeeñal àdduna ak la ko wër. muuraay ga mu teg ca boppam moo gën àdduna ak li ci biir. kon xam nga ni jigéenu àjjana day muur boppam. noonu islam yi nag bëri na te seen pas-pas yépp moo yàq jigéenu jullit ndax bu ñu yàqee jigéenu jullit dinañ yàq doomu jullit dinañ yàq njabootu jullit. ndax jigéen mooy yar doom bu xamee lu baax xale xam lu baax bu xamee lu bon suñu doom yi xam yu bon. kon yow na nga sàmm sa bopp na nga xam yow yaay kan na nga toog fa nga war a toog. bu leen mës a may bunt bu leen mës a may li ñu bëgg. ittaqullah yaa uxti na la yàlla jaral lépp na la yàlla jaral lépp. àdduna yàggul te àjjana jar na lu nekk. kon na nga ko ñafe na nga ko jaayanteeg sa borom fii ci dunya ndax nga mën a am àjjana am bànneex kontaan. ndax loo gudd fan doo weesu téeméeri at wala ña koy weesu du bëri. kon àdduna yàggul àdduna jarul yenn yi. àdduna bul ko jëndee alaxira du jeex de alaxira du jeex mukk. kon na la fekk ci li neex sa borom ndax nga mën a am tawféex. ku la dig leneen maamu wax la leneen maamu dig la àjjana dalay nax. gis nga alaxira loo fa liggéeyul doo ko fekk. bu kenn naan sa yuur bu kenn naan sa xel na nga jaamu sa boroom. bul bàyyi bis bi ngay wuy ji sa boroom doon bis bi ngay dóor mbuur say cër. yiwal da nga doon amatullah. bàyyil sa xel ni boo génnee sa biir kër te mbuuroo sa bopp ngay dox ci mbedd bi koo romb mu xool la. koo romb nga teg ko fitna koo romb xelam nekk ci yow bàkkaar bu mu am da nga ci am wàll. lan moo la jaral lii lan moo ko fi jar bul ko defati mukk. te seytaane dañ lay gis jinne yi dañ lay gis te gisoo leen dañ lay nopp comme ni la nit di la gisee di la nopp. sàmmal sa bopp. muuraay gi yàlla wàcce wax la nga def ko du loo xamante ne dalaa bëgg a teg fitna wala bëgg laa metti la sa àdduna déedéet. dalaa bëgg a sàmm ci loo xam ne xamoo ko te moom xam na lépp bi ñu digal mukk lu gënul ci ñun. lu mu la wax defal rek dafa fekk ni looloo gën ci yow. bu la saytaane saay-saayee mën la ba yàq sa xel ndax moom lu muy def mooy li bon mu baaxal ko ci bëtu nit yi li baax mu bonal ko ci bëtu nit yi. dina dem di gëmloo nit yi di la wax ni mbuuraay ay aaday naar la ay yëfi naar la ñun xamuñu lii dafa ëpp lii lam lay wax lépp dara du ci dëgg. gis nga mbuuraay aaday islam la. gis nga mbuuraay mandarga jigéenu jullit la. xam nga tey jii nii sañoo kàbbar ne allahu akbar ak bopp neen sañoo dugg ci benn juma ak bopp neen. bu ñu nax suñu bopp gis nga yàlla ci alxuraanam gi boroom xel yi lay wax te gis nga nit la ko
wutaleeg mala mooy xelam xel nag jëriñu dara lu dul xalaat boo wéetee sa ruq laaja sa bopp man la kan na nga xalaat. yow mi góoru jullit foo nekk ba yàlla di wàcce aaya hijab yow la doon waxal néew la nga wax say soxna ak say yaay ak ña nga moom ñu muur seeni cër waaye yow la njëkk a waxal. xanaa xamoon yow sa bopp dangaa am hijab yow góor jullit dangaa am hijab yow xam nga lan mooy sa hijab nga wàcce say bët di xool lu la lew di xool lu baax yow sa bopp dangaa am hijab. góoru jullit dafa war a nëbb ay cëram est-ce que yow sax xam nga cër yi nga war a nëbb yow si góoru jullit. nañu jàngiwaat suñu diine ndax buñ jàngee suñu diine kenn duñu nax nañu ubbiwaat téere alxuraan yi nañu gëstuwaat xadiisu yonante bi gëstuwaat suñu yonante yeeg saxaabaam yi seen taxawaay seen dund ak nañu meloon ndax ñu mën a defaraat suñu jikko ndax ñoo ñooy royukaay de lu la waay wax dalay ndax nañu roy ca yonante ba ak ay saxaabaam ndax ñu mën a am tawfiix ndax ñu mën a am ngërëmu yàlla ndax ñu mën a am jàmm am bànneex kuy sax àdduna ak alaaxira. mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci man la kan di leen jox dig daje si beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.